auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki académie Asrar maa ngi yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy abonné ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiq di leen ñaanal barke di leen ñaanal wér di leen ñaanal mucc seen xarit seen soppe Ablaye Ndour mooy waxtaan ak yéen comme niñ ko doon defee rek ci suñu deuxième édition mooy dem ci ëttu borom xam-xam yi waxtaan ak ñoom nafar ci ñu wax ñi ñoom li ñuy def ak discussion bu mucc ayib ci li ñuy yëngu pour gindi ñi nga xam ne ñi ñooy soñ suñuy abonné alhamdulilah bu ngeen fàttalikoo demoon nañu kër Mbay Fall waxtaan ak Codé tey nag ñu ngi ci Géejawaay ci marché bu bees ci wetu marché bu bees daal di ñëw seet si sunu xarit sunu wóllëre di tudde boppam caatu daara ji daara fajtal di mbokk ci Cheikh Ahmed Tidiane Niang ñu koy wax sëñ Babacar Niang ñu ñëw seet si ko waxtaan ak moom nag gëstukat la du fi toog du fi yàgg bu ñëwee tuuti rek ma ko poñe sax suba xam naa lay dellu moom mi ngi ci diggante Casamance léeg-léeg mu àgg ba Guinée léeg-léeg mu àgg ba Malek ñoom seen ak yooyu di gëstu ci xam-xam di gëstu ci kii yu raar yi plante yu raar yi nga xam ne lépp njëriñ la waaw donc sëñ Babacar ñëw nañ fii daal di ñëw seet si la waxtaan ak yow nga wax ñu ci li ngay def alhamdulilah jërëjëf. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki waa daara ji yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di leen sant bu baax a baax waa daara Asrar di nuyu le président Ndour waaw di ko nuyu bu baax le grand technicien waaw président àlla ci man parce que moom léegi sama lépp la waaw léegi sama mag la waaw léegi sama kilifa la daf may teete bu ma juumee tamit daf may woo di ma teg ci yoon kooku man itam am naa droit am naa sañ-sañ ma tuddee ko moom sama président la parce que nit koo xam ne boo juumee mu jubbanti la boo nekkee ci nu du noonu mu ne la nii la ak itam lépp looy gëstu encore léegi mu la ci lay xelal del gëstu lii del gëstu lii kooku sama sang la sax macha allah sama sang la macha allah waaw itam man maa ngi dëkk Géejawaay terrain diso waaw wala bu la neexee nga ne monument jàmbaar waaw man maay caatu daara les fajtal man sama gëstu yu bëri maa ngi koy jëmale ci côté Casamance ay Gambie ay Guinée ay Mali foofu yëpp maa ngi fay dem macha allah depuis 23 ans macha allah maa ngi gërëm ñëpp léegi comme léegi moom dëkk bi dafa kii moo tax léegi dëkk yu ma doon dem daal dootuma tudd parce que dégg naa am na ñoo xam ne dañ may topp sax ci wàllu woowu waaye itam lépp lu may gëstu pour doomu aadama yi la jullit ak chrétien ak ku nekkul jullit nekkul chrétien ñëpp daal ñoom laa ci bokk yamale ñëpp laay gëstul ci wàllu faj ci wàllu aajo mbokk yi loolu moo tax lii yëpp daal mu jaral ma ci jaamu yàlla jaamu yàlla nag moom dafa yaatu boo gisee lii yëpp mooy dem di ko gëstu ji li ñuy wax temps dafa cher ma bàyyi sama jot yëpp waaw bàyyi sama itte yëpp di ñax di ñuqi di jox mag ñi pour ñu may jàngal ay xam-xam lu jëm ci wàllu faj ak wàllu ibbeeku ak wàllu aar loolu yëpp yéen jaral ngeen ma lu ko ëpp waaw donte ne ay millions la jaral ngeen ma lu ko ëpp parce que man daal loolu daal man maa ko bëgg sama xol parce que itam nit ki mu tawat nga ñaanal ko yàlla ba mu wér nit ki mu am aajo boo xam ni jëm na ay pexem ba sës nga ñaanal ko yàlla fajal ko aajo boobu kooku yaakaar naa moom yoon la ci jaamu yàlla moo tax daal man am na lu ma leen di indil daal ci wàllu bu bëri
bu nekkee ci wàllu faj de un ma présenté yenn ci yi ma yor li am na ñu bëri ñuy wax li ay xobu guro mais lii mooy xobu guro gis ngeen nii la mel lii mooy xobu guro. li ñuy lëmasee ci ngénte yow du xobu guro. waaw li ñuy lëmasee ci ngénte yi loolu moom du xobu guro lii waaw lii mooy xobu guro yéen a ngi koy gis nii waaw yéen a ngi koy gis nii nit ñu bëri nag dañuy ñaan ba sonn li ñuy ñaan duñ ko gis ñu yaakaar ni waa ji xamul dara fekk ñoom ñoo ottiwul li ñu war a otti lii mooy xobu guro mi ngi nii waaw te bokk na ci li muy faj bëri na même tension sax encore dina ko faj waaw encore dafay dox tamit ci nit koo xam ni am na luñ ci bind ku toog lu yàgg moom sëyul incha allah buñ ko defalee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah dina sëy wala bu nekkee góor bu bëgg borom kër góor gu bëgg am soxna yi tamit bu ko defee incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla dina ko may incha allah waaw lii tamit sunguf bi encore ngeen koy gis ni lii tamit dafay dox ci wàllu cancer am na beneen garab bu muy àndal nag waaye bii moo ci ëpp waaw bii dafay dox ci wàllu les cancer bu sorewul incha allah képp ku fi ñëw yàlla dina am na lu ñu ci may mën nañ ko faj ba mu wér ci kàttanu yàlla ak mbaaxam lii itam liy faj tamit jabet am na bépp feebar boo gis incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina wér parce que yàlla ko wax du man du samay wax yàlla moo ne baax bismillahi rahmaani rahim wa nunazilul qur'ana ma huwa shifaun wa rahmatun daf cee teg lil muminina amul benn jàngoro bu dul wér parce que jàngoro jaam la comme doomu aadama li mu nekkee jaam yàlla moo koy dugal ci nit moo koy génnee ci nit bokk na ci lu koy faj lii wàllu jabet la waaw lii waaw bu ngeen koy xool nii gis ngeen ko ren bu sew nii waaye léegi moom am na yoo xam ne moom dañ koy junj léegi duñ ko wax mu leer jàngalatuñ ñenn ci sëriñ si waaw am na yoo xam ni daal ñaq mbaa ñuqi rek waaw kay waaw mi ngi nii bii tamit am na ñuy wax encore boo jógee Casamance boo ñëwee encore ba diggante Tëngéej ak Diamniadio foofu tam am na lu fa yàq waaye tamit lii tamit boo koy def ci say garab incha allah kenn du ko mën a yàq incha allah am na waa mi ngi nii mooy xobu roñee waaw moo nekk te itam am na ci leneen lu muy dox encore waaw loo xam ne bokkul ak loolu sax waaw ba tey itam ñu indiwaat encore lii mooy dampraw waaw sama mbokk waa Casamance Guinée Gambie ñoom xam nañ ko bu baax lii benn bi gis ngeen ko nii nu mu bindoo nii boo leen ko xoolee ni dafa am dafa am jàppuwaay waaw dafa am jàppuwaay fii la ñuy dugal benn baaraam bi léegi nga ngëbaat tamit fii am loo dugal fii bu nekkee dañ ci dàq picc fii da ngay dugal fii aw doj daal di koy wëndeel bàyyi bi waaw kay mais itam bu nekkee am na ku nekk ci dëkk fàtte fa lool bëgg a sonal waa dëkk ba itam dañ ko koy def encore am na lu ñuy bind ñu boole ko xeer takk ko fii boo ko demee nga sànni ko encore dina génn foofu dëkk ba waaw loolu tamit lii encore xam-xam bu garaaw a ci nekk am na yeneen ak yeneen encore waa ci nekk dañ ciy defa encore je marque waa je marque mooy li nga xamante ne booy jouer moom football incha allah chaque match da ngay dugal incha allah waaw loolu moom baax na loo ci professionnel yi loolu mooy tax ñu gën a cher gars yi gën leen a kii beneen a ngi nii encore bii tamit dafay dox ci affaire football dafay dox encore ci wàllu ibbeeku waaw bii moom man maa ko fi njëkk a wane mi ngi nii
maa ko fi njëkk a wane fii waaw am na waaw kay waaw loolu la nuroon am na koo xam ni borom alal boo xam ni bu mag fii temps Senghor ba mu demee Gambie bii lañ ko joxoon waaw secret bii moom lañ ko joxoon am na ni ñu koy liggéey nag waaye tamit du lu ñu mën a joxe nii daal waaw dina dox affaire football dina dox ci jeu marque nga xamante ni chaque match rek da ngay waaw da ngay dugal waaw mais am na nu ñu koy liggéeyee parce que tappalekat yi lépp loo wax ñu ëpp la ci xam-xam loolu moo tax lii dañ koy nëbb waaw mi ngi nii am na tamit secret boo xam itam ñuy wax suñu dëkkandoo ñuy wax ci wàllu li nga xamante ni ku am ay bët yu fulu bët yi lu mën a doon yaa xam le myopie la wala cataracte lii la garab bi moom lañ koy defaree gis ngeen garab baa ngi nii waaw garab baa ngi bu la neexee nga ne 2 minutes bu la neexee nga ne 1 minute bu la neexee nga ne 5 minutes mi ngi nii waaw garab baa ngi nii mais garab bi tamit bii boo ko baxalee rek nga def ko ci ndox def ko ci butéelu tuufukaay moom di ci tuufoo boo yeewoo da ngay gis daf lay raxasal bët yi ba mu set wécc incha allah waaw mais doom yi muy jur a ngi nii itam gis ngeen ko doom yaa ngi nii waaw doom yaa ngi nii léegi doom yaa ngi nii waaw gis ngeen ko doom yaa ngi nii waaw moo nekk nii léegi doom yi moom ngay tibb nii tuuti def ko ci bët yi boo ko defee ci bët yi 2 minutes wala 5 minutes yow yaa jàppal sa bopp benn seetu di def nii di jàppal sa bopp di ko génne sa bopp lii du luxus xam-xam la bu ñu jàng mu wér waaw moo nekk nii donc daal moo nekk nii xam-xam bu wér la macha allah léegi ba tey tamit ñu indi leen wàllu lii moom dañ koy kii sax dafa jëm ni Europe la jëm nii sax mais il faut ñu présenter ko pour nit ñu ko xamul ni bii ndoxu siti la yor naa ci lu ëpp 20 façons mais yii ñoo ci gën a garaaw yii dafay ànd ak café waaw mën na ànd ak ndox mu tàng yii tamit waaw wàllu ngóor lay dox pour dëgëral góor waaw ngóora waaw bii wàllu ibbeeku lay dox waaw wàllu bii daal moom moo jëm ci asma itam man neewoon naa lépp lu jëm ci wàllu faj wàllu goitre wàllu asma wàllu appendicite wàllu nerf les sciatiques wàllu nit kii les prostate ñaar yi kuy saw muy continuer wala koo xam munul saw wàllu kii wàllu dëgëral ngóora ndoxu siti wàllu ku ñu jox lekk bu baaxul wala ku ñu sànni kort yooyu yëpp am na fi ak yeneen nit mooy wax lii rek ndoxu siti asthme hémorroïde diabète goitre appendicite lekk bu baaxul ballonnement ventre mauvaise haleine mooy kuy am gémmiñ buy xeeñ prostate mooy ki nga xamante ni mënul téye saw wala koo xam ni tamit saw bi tamit dafay continuer waaw loolu yëpp daal am na wala tamit cancer bu sorewul incha allah mën nañ ko faj tamit ba mu wér ci kàttan yàlla ak mbaaxam wàllu bët tamit képp ku amee wàllu bët buy tilim daal lu nga xam ni pour gis-gisam daal leerul vision floue loolu on peut tout léegi soigner incha allah ci kàttan yàlla ak mbaaxam waaw bisimilah
bismillah mbaadu génn mbokk yi ci émission bi la bokk de ataaya ji moom xam nga ku sant Jaañ wala Ndooy moom mënu ko waaw ba tey itam mbokk yi encore ñu génne leen wàllu gàllaaj gis ngeen gàllaaj yu kéemaane ngi gàllaaj yu raar yu jafee ngi ni bii moom képp ko amee mën ngaa xeex ak waa dëkk moom moo tax du ñëpp ko war a am tul la bu ànd ak dalay yokk doole mën ngaa xeex ak waa dëkk bi yëpp moo taxit bii moom du ñëpp koy am waaw macha allah gàllaaj bu baax la làpp taake la am na tul am na dalay dolli doole même loo tuuti da ngay am doole boo jaaxal ñëpp macha allah bii tamit tul fetal la waaw gis nga bii moom sama mbokk Guinée ñoo ma ko jàngal macha allah mais bii moom képp ku ci bëgg yow yaay jënd sa bëyu bopp yow yaay ñëw ba fii nga jënd sa bëyu bopp incha allah ñu defaral la ko bii tamit loolu la dafay dox wàllu tul wàllu aar daal ci maanaam nit ku la liggéey dina dem ci moom incha allah boo may spécial waa ci loolu lay dox bii moom itam maanaam ñi bi tamit wàllu am na tul wàllu cat wàllu musluwaay ci ay buntu mais bii la yaay la bu ànd ak ay doomam yaay la bu ànd ak ay doomam bëri na ay njariñ daal macha allah waaw punkal maa ngi noonu nag macha allah bii moom peut tout faire bii dafay ibbi dafay aar même nee na képp ku ko am itam bu xëccoo dara yàlla dina ko may lépp lu muy oti yàlla dina ko may bii daal mooy mos ak mucc ndomb bi mooy mos ak mucc am na tul am na protection ci wàllu cat am na ci wàllu ñi ñuy woowee nit guddi am na wàllu loo xam ak loo xamul daal góor gi nee na daal lépp lu ci nekk daal kenn mënu wax lépp mais daal képp ku bëgg léegi sa yaram daal nga nekk vrai góor léegi bañ a daw ci lépp lu mënta doon il faut nga am lii mais nag man sama ndomba yi bii moom maa ngi koy defaree 1 million bii moom képp ku ci bëgg moom bii moom dañ koy commandé bii moom te du ñëpp ko war a am képp ku koy am il faut ñu li si xaaral ko ba pare waaw du ñëpp ko war a am ndomba yi bëri na ay façon mais waa ci doxalin bi bëri na tamit nu muy doxalee parce que man lu ma yor ci ay tul ëpp na 200 façons waaw gis ngeen cartable bi wàllu tul rek a ci nekk gis ngeen wàllu tul rek a ci nekk ay façon lu ci nekk ay tul lu ci nekk daal du xaaj du jeex macha allah ak lii yëpp moom la waaw lii yëpp li fi nekk daal du xaaj du jeex mais cartable bi spécial la ci wàllu tul macha allah waaw mais pël bu fi ñëw nag dinaa ko xaañ waaw lii la ñuy woowee reenu ŋaaraara bi dara gënu ko foor mus naa ko jàngale ca daara ja gars yi di leen ma ne maire yi bu ngeen demee ngeen ut reenu ŋaaraara ngeen boole ko lii mooy reenu ŋaaraara du reen bu dëgër reen bu nooy la gis ngeen ko waaw comme élastique gis nga bii dara gënu koo baax ci wàllu bayre waaw dara gënu koo baax ci wàllu bayre waaw képp ku bëgg am yóbbaaleel lii kay baaxee waaw baaxee naa la ko bii kay moom lu muy alal après balaa nga dem waaw après ma kii la ko jigéen bu bëgg a sëy mi ngi ci
ku yor sa place bëgg sa place nit ñi ñëw yaa xam da ngay ñaan ngay sëriñ nit ñi dañuy ñëw parce que am na ñu am xam-xam yu bëri nekk ay sëriñ yu mag mais yàlla dogal ne amuñu lii ba nit ñi léegi pour nit ñi ñëw te war nañ ko am nag parce que képp kuy ñaan war na am ay nit waaw boroom xam-xam yi ñëw leen ngeen jël si lii ak lu muy àndal itam ndax nit ñi tamit mën na ñëw parce que nit ñi léegi jaaxle nañ léegi te wératuñ waaw bëgg nañ ay aajo donc maa ngi koy baaxee ñëpp daal ñu ñëw tamit ñëpp tamit jëm ci am mais lu jëm ci wàllu wàllu xam-xam itam nee na ñaq mbaa ñuqi waaw ñaq mbaa ñuqi fii façon secret yu fi nekk yëpp daal nee nañ kenn mënul wax lépp mais li fi nekk daal macha allah bëri na bëri waaye boo xam ni daal cartable boo laal daal da nga ne am na wàllu examen wàllu concours wàllu musluwaay ci sàcc wàllu ku topp sa doom nga bëgg ko tàqaleeg moom wàllu tamit diggante góor ak jigéen pour yàlla gën leen a boole comme jëkkër ak jabar yàlla gën leen boole ñoom ñaar ñu gën a bëggante kenn bañ a dox ci seen diggante waaw loolu am na fi wala ku soxnaam dem wala ku borom këram bàyyi moom mu bëgg a ñëwaat wala itam ku am soxna soo xam ne moom day dox rek nga bëgg mu toog loolu tamit am na fi mi ngi nii waaw am na fii itam waaw bi ma wax naa ko mooy ku topp sa doom léegi nga bëgg mu bàyyi ko waaw loolu yëpp am na fi waaw bi Ndour daal gis nga foo laal rek da ngay ne fii la macha allah yii itam bii moom bépp liggéey boo nekk yaa xam da ngay maçon yaa xam bépp ouvrage boo nekk nga bëgg chaque fois nit ñi di la jox liggéey incha allah boo ñëwee fii ci kàttanam ak mbaaxam yàlla dina la may incha allah chaque fois ngay liggéey incha allah léegi wàllu bi moom mooy kayit yi moom dafay dox ci wàllu ku nekk kaso pour yàlla génne ko incha allah waaw ku nekk kaso yàlla génne ko bii tamit dafay dox ci loo xamante ni pour itam nga xam ne ku bañ a dugg kaso mais nag ak condition que bul tooñ képp kuy tooñ kenn mënu koo utal gàllaaj nit kuy tooñ kenn mënu koo utal gàllaaj tooñkat koo mën a doon nekkal xud kenn mënu koo utal gàllaaj tooñ baaxul mbokk yi nañ bàyyi tooñ ma dolli yeetewaat sax laay wax parce que mës naa ko wax nee na ci neex na waaye bokkul cafin boo tooñee koo mën a doon koo mën a yaakaar loo mën a yor kuy tooñ du mucc kuy tooñ du mës a mucc parce que ma yeete ci lenn bu dee benn côté ci Casamance am na luñ ma ci jàngal sax waaye tamit damay dolli yeete mooy képp kuy tooñ foofu yaa xam da ngay tooñ wala yaa xam da ngay jël yëfu jàmbur am na ku jóge woon Dakar dem Casamance dëkk boobu kenn du fa for moom mu am ku yéeg moom ci benn warwaay les portes ki yam wadd les pochettes am wadd moom mu retourné jaar foofu fekk waa ji jël na ko laaj nañ waa ji ba sonn waa ji nangul wax léegi itam lan moo ko arrivé waa jaa ngi foofu léegi am na problème xel moo tax tooñ baaxul waaye bu nekkee nit itam daf la tooñ wala daf laa jëlal wala daf laa tiriande wala daf laa amel bor nga wax mu bañ boo fa demee itam wala foofu itam pour ma bañ a wax ni man mën naa ko parce que man lépp lu yàq man ci kàttanu yàlla ak mbaaxam duma ci dox nit ñëw na fii ba sonn ne ma dinaa la fay tant de millions ma ne ko déedéet
waaw loo xam ni man yéene moo ko sama bopp yéene moo ko benn doomu aadama jullit chrétien ak ku bokkul ak ñoom sax ngëm waaw donc li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp mais tooñ moom kenn mënu ko utal galaaj loolu moo tax ma ne dëkk boobu nit ku leen tooñ wala nit ku leen jëlal bu ñu fa defee ñaan nit ki la tooñoon wala nit ki la jëlal moom ci boppam loo wax foofu rek loolu mooy am moo tax mbokk doomu aadama yépp waaw ku am diine ku amul diine maa ngi leen di soññ di leen fàttali ni ñu bàyyi tooñ ñu bàyyi jël yëfu jàmbur te kenn ñàkkul man gëwuma ñàkk man damay ne doylu mooy trésor bu dul jeex nit ñi nañu doylu waaw nit ñi kaas yi lay bismillah ma ne mbokk yi moo tax ma ne nañ bàyyi tooñ parce que dëkk yooyu nit ku fa tooñ wala nit ku leen jëlal kooku mun naa loraale njabootam parce que nee na ay du yam ci boppi borom nit ki mun naa tooñ mais mun naa dem ba ëpp ko doole mu loraale njabootam loolu moo tax ma ne tooñ baaxul waaw loolu daal lay dolli encore yee sama mbokk yi ne am na dëkk yoo xam ni ñoom da ngay jékki-jékki ñu téléphoné la ne la nangam na fexe ba lekk sa xaalis waaye boo fa demee itam nit ñi fa tawat bëri na lool waaw parce que tooñ baaxul parce que am na ñoo xam ne boo leen tooñee am na ñoo xam ne du ñu baale waaw am na ñoo xam ne boo leen defee ñu def la itam am na ñoo xam ne boo leen jëlalee bu ñu fa demee itam du ñu baale au lieu mu yam ci kii mais itam mbokk yi ma fàttali leen encore mooy li am na ñuy wax jalan te xamuñu lan mooy jalan nañ ko moytu ku am diine warul laal wàllu jalan ku am diine warul laal wàllu jalan parce que gis nga am na tolof yu bëri yu am ci dëkk bi fekk lan ma ko waral nit ki dafa dégg jalan rek moom mu dem jalan te jalan dafa am ay séquelles yoo xam ni même li nga bëgg bu la ko defalee ba pare yow mi fa demoon bëgg ko yow lay attaqué moo tax même ku amul diine kooku waru fa dem bu ko xamee ña koy def ñu lu bëri duñ la ko ci leeral moo tax nit ñu bëri war nañu moytu bu baax a baax loolu dama ci soññe di ci yeete parce que nit ñu bëri ngi ci gaañu di ci gaañ ci seen njaboot fekk ñoom la xew ñoom xamuñu ko sax wala fàtte nañ ko waaw luy jalaa mooy genre xërëm la boo xamee nit ki bu la tooñee da ngay jënd sàngara nga yóbbu wala nga jënd kii les ginaar wala nga yóbbu ñu ray ko foofu wala béy nga yóbbu ñu ray ko foofu tuur foofu deret yi wala nga ut nen ñu toj ko foofu wala ñu jël nag rendi ko foofu ñoom deret boobu la soxla waaw loolu yëpp am na ñoo xam ne dañ jël soow def ci ay def ko ay kuur sot ci soow wala jël béjjën yaa xam nag la wala béy la wala lu mu bino bu mënta nekk di ci sotti foofu sàngara wala soow wala ndox wala waaw di fa teg ay lekk ak ay naan wala ñoom lépp lu ñu lekk wala ñoo naan il faut ñu tibb ci tuuti sotti foofu loolu yëpp dafay topp nit dafa am ay séquelles yoo xamante ni wala ñu jël ay kuur tamit di ci sotti ay wala ñu fekk garab di ci sotti ay soow ay di fa teg ay guro di fa rendi ay gàtt ak waaw tuur yooyu tuur mooy jalan sama mbokku njaago dañ koy def sama mbokku joolaay dañ koy def sama mbokku lébu dañ koy def sama mbokk léegi séeréer dañ koy def sama mbokk malien yi bambara yi tamit ñoom itam dañ koy def donc bëri na ci xeet yu bëri daal am nañ ko
donc mais am na ay jeexital yu muy def ci doomu aadama yi moo tax mbokk yi nañ ko moytu rawatina ñi am diine parce que am na ñoo xam ne dem nañ bàyyi ko fi mi ngi lor ci seen njaboot ñoo xam ne fekkewuñ ñoom defuñu dara seen yoon nekku ci nañ koy moytu bu baax a baax a baax a baax ay du yam ci boppi borom nañ koy moytu ku am diine war na ko moytu parce que nit ñu bëri dañ koy dégg rek dem fa wala dañoo mer rek dem fa nga mer dem fa te boo defee dafa am yoon boo defee danga war a demaat nga génne ko boo ko fàttee dalay attaqué dina rey sa njaboot yëpp fekk yow fàtte nga ko waaw kooku dalay wax lii nga fiy def boo demee ba gis nga ñëw fay waaye fay boobu mën naa soxla ay bakkani te buñ ko arrêté wul dafay def ravage famille moo tax mbokk yi ñuy leeral doomu aadama yooyu pour ñëpp bàyyi ko xam ni baaxul waaw alxuraan bi lu ci yàlla wax mooy dëgg mu ne wa nunazilul qur'ana ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin yàlla nee na ñoom yàlla ñoo wàcce alxuraan muy faj bépp aajo képp ko am aajo yaa xam entreprise nga yor boo ibbee entreprise lépp loo liggéey mu yàqu entreprise lépp loo dugg mu yàqu entreprise boo ibbi mu entreprise bi daanu wala liggéey boo dugg wala bépp commerce boo dugg te loo duggee ci loxo neen génnee ci loxo neen boo duggee ci liggéey defoo ci ñaan li si xaaroo ko seetuloo ko tamit noonu nga ciy génne da ngay mujjee perte même tubaab yi pour vous dire que Ndour ma ne tubaab yi man mii dañ may boole ay tubaab boo xoolee fii da ngay gis fi ay turu tubaab yi ñoo leen gën a gëm ñaan waaw ñoo leen gën a gëm ñaan même boo xoolee même numéro ñuy bind seen mayo yi ak seen téléphone yi waaw 77 76 78 75 70 waaw 33 yëpp 1111 111 yooyu yëpp baatin la waaw kay waaw 6666 loolu yëpp baatin la gis nga li asamadu li asamadu moo jàpp 135 boo ko xam nga boo ko defee recto verso waaw nga jël 5 bi teg ci 3 teg ci 1 mu ñaata 531 531 plus 1100 mooy plus 135 ñaata la lay jox daf la jox 666 waaw bisimilah 135 boobu mooy asamadu boobu joxe naa ko ci daara ji ñaata yoon waaw asamadu boobu mbokk yi jàppale loolu dee leen liggéey loolu ñaata yoon laa ko joxe ci daara yi nit ñu bëri may téléphoné boobu ay mag koo xam ni dafa bokk ci daara ji moo musoon a woo mu ñëw ba fii mu ne ma ñaam moom dafay manqué dépense ma ne ko waaye yéen xam nga yéen da ngeen bëgg lu gudd il faut ma jox leen ay kayfiyaat yu gudd ay xawaatim wala dagg ay talsam yooyu am na fi am pagaay Ndour tey ma walla tey jottali ma baal ma nga jottali ma sama ñaari téere yële ci kaw ñaari mbuus yu weex yooyu ak ndomba boobu waaw non ci kaw déedéet yële yooyu ci kaw mooy mbuus xawaatim yooyu waaw ci kaw noonu ak ndomba bi waaw kay niin booba waaw kay Ndour waaw ak butéel boobu tamit jottali ma ko ma wan leen wàllu aspa mbokk yi tey moom damay sawar waaw mooy butéel bu weex boobu waaw kay tey da ngeen a déplacé wu ñëw sama kër du ma leen nëbb dara lii la ñuy fajee wàllu asma waaw lii la ñuy fajee wàllu asma
lii moom mooy naan même kuy pompe nga naan léegi mu bàyyi mu tàmbali laa bàyyi léegi même ku yor pompe incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bisimilah mi ngi ni gis ngeen ko man maa ko composé comme boisson gis ngeen nu muy refulee ni xoolee fii démonstration bi dafay am gaz boo xam ni man maa koy créer gis ngeen xooleen gaz bi ni muy yéegee gis ngeen ñii lay raxasee dënn bi waaw comme Coca Cola waaw kay waaw comme gazelle bu ñuy def meew gis ngeen ko déedéet bi moom bio la bio amul benn effet léegi secondaire man maa ko composé ni bio la ku am asthme donte ne dafay pompe ci kattanu yàlla ak mbaaxam kii moom da koy raxas ba mu set da koy raxas nit ki lu mu mënul dafay wax lii mënuma ko waaye lii du wér yàlla waxul loolu yàlla nee na jàngoro jaam la comme doomu aadama nu mu nekkee jaam moo koy dugal ci nit moo koy génnee ci nit aajo bu waay am tamit yàlla rek mooy faj aajo yàlla mën na ko faj ci kattanam ak mbaaxam mais nit ñu bëri nag ñoom nag dañoo bëgg bindal leen ay xawaatim yu dul jeex wala daggal leen ay talsam yu dul jeex tëgg ay talsam wuta am na fi gis nga ndomba yi tamit ndomba tul la waaw bi moom ci tul rek lay dox yi moom ci wàllu sàcc aar ci wàllu sàcc wala ku am doom bu dëng doom bu të itam pour ñu defale ci ñaan yàlla jubanti la ko itam am na fi waaw yaa xam dafay caaxaan yaa xam loolu il faut ma wane gars yi nekk ci wàllu politique bi maanaam pour ñuy xëccoo wala ku ci bëgg a am ndam wala pour fay wax waaw wala jigéen bu am mbaaxu jigéen buy continuer waaw bii de wàllu nopp la pour sa jëkkër gën laa bëgg bu nekkee jëkkër ju nay léegi lu mu am jox la lu mu xam wax la baax na itam nduur parce que boo santee ndooy am xaalis rek di ko may ci àll bi ñuy wax ci àll bi da ngaa baax te sa waa kër maam Abdou nee na baax na ba xam ay mbokkam a ko wax del may sa njaboot boo demee jënd fee dibi yow sa waa kër nga toggoo leen ceebu kecax loolu du baax waaw nduur lii de aajo yëpp la xalwatu la mi ngi ci sootu Yaasin gis nga tamit nduur ku yeboo moytu tooñ secret ngi boo xam nit ku la tooñ dañ koy tëj te ay këyitam yëpp day réer tooñ baaxul yàlla ñu yàlla musal ci tooñ yàlla ñu yàlla musal ci kaso ñëpp ñu nekk ci kaso yi yàlla génne ci jàmm ñi nga xam ne tooñuñu ñi tooñ tamit yàlla leen yàlla jubbanti ba pare génne leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ñoo xam ne defuñu dara ndeysaan itam ñu ngi foofu waaye itam nañu moytu tooñ waaye am na ñuy def ñoo xam ni ci seen yaram nit ku leen tooñ les jafe-jafe da lay topp yàlla na ci yàlla musal ñun ñëpp yàlla jubbanti ñëpp ñu xam ne ñun ñëpp ay frère lañ waaw ñu moytu xuloo yi ak ŋaayoo yi nul n'est parfait bi moom ku am lu réer waa pour mu feeñ li yëpp mu ngi ci sootu Yaasin waaw ndeysaan bii boo sampee dëkk nga bëgg a am ay wéttal waaw dëkk boobu dina fees dell fépp foo ko wis rek dëkk boobu dina dem ba fees foofu dell ay dëkk waaw ay kër macha allah fépp fu mu egg rek dëkk bu na fa egg incha allah wax wàllu commerce lépp loo jaay mu jaar incha allah bii faj rab mais man amaguma ndigal pour faj rab donte ni am naa ko nduur mi ngi nii waaw faj rab mi ngi nii c'est clair am naa ko pour faj rab am naa ci ay kayfiyaat yi
yu dul jeex am naa ko fii yu dul jeex mais amaguma ci ndigal pour faj ko donte ni yàlla may na ma ko lu leer nañ waaw wala istixaara waaw waaw listixaar moom ku ko bëgg itam man sama numéro mooy 77 135 81 11 waaw kii baa ngi nii itam wàllu xëccoo du yaa ko gis waaw këyit bi mënuma tàllal lépp waaye mi ngi nii képp kuy xëccoo wàllu politique këyit bi mën naa ko tàllal angal bee ba bi te bëri na ay kayfiyaat genre mel noonu fii waaw te itam mën naa ko dagg encore waa mi ngi na li këyit yaa ngi nale moom ci kaw yooyu yëpp ci loolu lay dox waaw mooy këyit yële rouleau yële ay 5 mètres yoo xam ne da nga koy bind lépp wàllu kuy xëccoo yaa xam da ngaa bëgg ndomba tànk bu mu mënta doon da ngaa bëgg am contrat pour football da ngaa bëgg ñu fal la ci poste bu mag da ngaa li ilaa fi Xuraysin sama mbokk malien yi cay wax wala ibbeeku gis nga itam Ndour nit ñu bëri ngi tukki yàkkamti tukki fekk nee nañ tukki taxul nga tekki tukki taxul nga tekki léegi nit ñu bëri ngi yàkkamti tukki gis nga dama koy dagg fii tuuti gis nga lii képp ñu ko bindal incha allah balaa nga tukki da nga koy sangoo 3 mois à 6 mois incha allah mën ngaa fekk foofu nit mu nekk foofu 20 ans yow nga ëppale ko alal te doo fa yàgg waaw am na koo xam ne bañ ko defalee benn at moom la def foofu ñibbisi na am na këyit ñibbisi na jënd na këram yóbbu na fa ay waajuram waaw te mi ngi fi donc tukki taxul nga tekki waaw donc loolu nañ ci bàyyi xel am na ñu yàkkamti tukki ba bëgg a dee dem foofu nekk foofu ci ay tolof donc loolu kenn ñaanalu ko kenn yàlla parce que suñu mbokk yëpp képp ku tukki rek dafa am loo bëggal ko sa njaboot donc loolu moo tax nit ñi di tukki pour am lu ñu indaale waaw donc daal mi ngoog li fi nekk yëpp daal Ndour yaakaar naa kenn mënul wax lépp waaye daal li fi nekk daal macha allah nit daal mooy wax aajo sangam laa am waaw bële moom frotté la bi nga xamante ni dafay dox ci wàllu articulation ay ndigg yu metti mooy butéel bu verte bi waaw bu verte bi butéel bu verte boobu waaw tamu dend ak baraada bi waaw butéel bu verte boobu waaw baraada bii moom da nga ko war a yóbbaale jekk na ci yow waaw bii moom jekk na ci yow macha allah waaw bii waaw léegi butéel bi ci topp noonu boobu tamit butéelu lem la waaw mais lem la mais itam lem pur la lem bu ñu lakkul mais itam dañ ciy liggéey tamit mooy wàllu kàttanu sëy bu am doole waaw boobu moom Ndour boobu moom waa ñi nekk bitim réew moom la ñu gën a commandé sax parce que foofu waaw boobu tamit Ndour man li may yor kay mos xam la macha allah waaw butéel bu mag bi moom lii mooy tulkuna waaw tulkuna la boobu moom tulkuna boo koy diwoo dina la aar ci lu bëri lépp loo ragal rek du la song incha allah te itam am naa fële encore benn cuuraay mi ngi fe
cuuraay boo xam ni man maa koy composé. benn bi dafay dox ci wàllu ibbeeku, benn bi dafay dox ci wàllu musulaay, wala boo amee doom buy tiit, wala yow sa bopp chaque guddi rek da ngay jaxasoo, wala tamit liggéey wala ngelaw bu nekk ci yow boo koy suuroo incha allah yàlla dina la génneel ngelaw boobu. waaw yow kay ñëw nga fi yow kay nduur tey kay duma la nëbb dara tey moom am naa ganu yow tey ambassadeur bi tey dafa mel ni tey waa daara ji yëpp tey ñoo ñëw tey macha allah tey moom question bu la neex tey laajteel. wàllu tul yaa ngi nii waaw tul yaa ngi nii encore tul yi moom lu fi nekk gis nga fii waaw tul paaka tul jaas tul fetal lépp am na fi. nit daal loo bëgg a laajteel tey waaw yooyu am na ci yoo xamante ni dina dox ci wàllu ibbeeku, dina dox ci wàllu bayre, dina dox ci wàllu kàttanu sëy, dina dox ci wàllu yokk awra, waaw dina dox ci tamit wàllu biir buy metti. waaw surtout xam nga biir moom am na lu ñuy xeeb mooy hémorroïde bii dafay rey. loolu man maa ko mës a wax, maa ko njëkk a wax fii ci audio yooyu hémorroïde bii dafay rey. waaw hémorroïde góor benn butit la, nañ ko bàyyi xel bu baax. ñuy faj képp koo dégg muy wax am na ballonnement mi ngi impuissance. bu ko waxee bu ko waxul képp koo dégg muy wax am na hémorroïde mi ngi impuissance. bu ko waxee bu ko waxul. waaw donc nañuy faju te bàyyi complexe. te encore garab boobu itam dafay defar ndox góor boobu tamu nuroog dambal nii. parce que gis nga jigéen ñu bëri ñi ngi ñàkk am doom, ñu koy jiiñ jigéen ñi fekk ne man yu góor bu oyof moo koy def. mais góor ñu bëri dañuy am complexe dem pour fajiwaale. jigéen ki rek la ñuy jox xaalis ne ko demal hôpital, fekk majeure partie ci góor ñi la. donc waruñu am complexe ci pour faju bi tamit wàllu ibbeeku la itam ak wàllu wow daraja. waaw daraja. waaw mi ngi nii fooy moom dama ko lem le bu mu ko tàllalee da yaatu, waaye lii moom waaw dama ko lem. waaw bii da ngay am alal, am daraja, yàlla yëkkati la ci kaw, léegi lépp gën a dox. waaw da ngay sangu takk naan ak tamit gis ngeen wattiini ba naasi am na fi, mais dafa ànd ak xam nga ñu bëri dañ cey joxe 20 wattiini ba naasi rek, mais am na benn buñ ci làq. waaw am na benn bu des dañ koy nëbb ci wàllu musluwaay. te sóora bu nekk am na garab bu mu àndal, 21 garab la àndal. loolu moom am na fi wattiini ba naasi baa ngi fii, am na fi ak siruwaaxin bi. aaya bu nekk ak njariñam, yaasin bi aaya bu nekk ak njariñam, te benn bu ci nekk am na garab. moo tax nit ñaa ngi sango ba bëgg a dee di waaye dem naa fi ma ne loolu jarul wax. dem naa fi nee na cin neex na waaye bokkul cafin. cin neex na waaye bokkul cafin. waaw waa ji nee na bu bokkoon cafin dooma yàkkal duma la yàkkal, waaye dëgg la. bu layoo ji bii mooy ku dem layoo ji incha allah di nga yey. bii musluwaay ci tooñkat, nit koo xam ni day tooñ rek yàlla dina la musal ci ñooñu. waaw am na ñoo xam ni tamit dañuy defar nuur, dañuy sàcc mais sàcc boobu sàcc mystique la. dañuy jël benn billet, exemple billet 10 000 francs, ñu am luñ ci bind après raxas ko, jël billet boobu dem jënd ci. léegi dem jënd ci boutique wala jënd ko ci magasin. léegi billet boobu nag boobu dafay kii loolu nag dafay
kii xaw ma naka lañ koy waxee loolu billet boobu luñ ci teg ci kawam mais même kayfiyaat buñ ko defoon ci kayfiyaat daal koy jox ni nga teg ko sa kayfiyaat léppay dem di nga dem ma ne waaw man an sama kayfiyaat yi moo tax del seetlu ñi lay jox ay kayfiyaat del seetlu ñi lay jox tamit xaalis moo tax pour am musluwaay ci loolu lii ngay bind boole kooku loolu doomu limon bi doomu fanta ak këriñ ak jinjeer lii ngay bind nga lëmas ko am na tamit luñ koy ëmbe waaw mi ngi nii waaw lii moom mooy pour kër guy tàkk waaw pour lu ko fay baax na ci waa léegi sapeur moom dinaa indi spécial lu jëm suñu wàllu waaw bàyyi moo xool sama mbokku léegi sapeur pompier yi maa ngi leen di jox secret boo xam ne bu ngeen gisatee tàkk boo xam ni jafe ne pour ngeen fay ko ma jox leen secret ci alxuraan boo xam ne alxuraan bàyyiwul dara bàyyiwul kenn mi ngi ci sooratu yaasin bismillahi rahmaani rahim mooy haasihi jahannama lati kuntum tu'aduna boobu ngay bind ci xandeer nga sànni ko ci safara bi incha allah dina fay yéen waa sapeur suñu mbokk yi suñu grand frère suñu petit frère suñu papa ak suñu nijaay yéen jox nañ leen boobu parce que man doom laa sët laa ci colonel Mambay Fall yàlla dogal na ci daara ji laa tase ak doomam boobu soxna benn ministre la woon donc yàlla def bañ xamante ndekete kooku sama maam lañ ko tuddee ñun ñoo bokk benn dëkk yàlla def ci daara ji moom la ñu xamante Dakar bii te ñun waa Paal lañ waaw kay waaw mi ngi dëkk fële les centenaires les Gibraltar waaw donc loolu moo lay wan ni fii réew mi ñun ñëpp ay mbokk lañ ñun ñëpp ay mbokk lañ léegi ba ma demee ba dem ba seen kër yàlla def ma gis les photos bi rek laa gis maa ngi toog doomam bu jigéen ma ne ko kii de léegi sama mbokk la mu ne ma yow yaa ngi fi doog a ñëw nga gis photo bi rek nga ne kii sama mbokk la ma ne ko li an sa yaay léegi mu woo ko yaayam ñëw ne ma yow noo sant anta ma ne ko ñang yaay ji tugaloo la xama pël mu ne yow foo dëkk ma ne ko samay maam yëpp waa Paal lañ Paal bu maam Rawaat Ngom waaw mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma waaw yow ñuy waxtaan ba waxtaan ma ne ko man maay sëtu Alaaji Mambay Ñang ma ne ko kii moom lañ ko tuddee mu ne waaw dëgg la de doom waaw donc àdduna waaw moom moo njëkk a dem foofu Makka waaw moom moo njëkk a jox nagu gàmm Alaaji Rawaan Ngom waaw bii moom ku bëgg a bàyyi tux wala naan tamit am na fi ak affaire police ak wàllu tribunal ak ku bëgg a am protection ci wàllu sàcc waaw bii tamit dafay dox ci wàllu kiis mooy nga bind alam nasrah juróom-ñaari yoon alam nasrah képp ku ko bind juróom-ñaari yoon di ko naan heure waxtu julli bu nekk bu ñu jullee ba pare wala boo déggee nodd nga jël ko nga naan waxtu julli bu nekk incha allah di nga boo koy jox tamit ci sa njaboot boo dee mag doo fàtte waaw boo dee mag da nga koy bind 70 fois léegi bu dee xale nga bindal ko juróom-ñaari yoon bu la neexee nga boole ko ak zamzam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na zamzam lima shuriba zamzam ci aajo boo ko naanee rek kon bokk nañ koy boole léegi safara yi kii mooy naso yi bind yi di koy naan baax na loolu ci ñun
waaw bii waaw nee na ku bind alam nashrah bëgg ci kiis incha allah juróom-ñaari yoon bu nekkee xale da nga koy bindal juróom-ñaari yoon nga boole kook zam-zam jox ko mu koy naan heure bu ñuy nodd bu nekk wala waxtu julli bu nekk nga jox ko mu naan mais niñ koy naanee kaasu ataaya da ngay naan da ngay jàng bisimilahi rahmaani rahim nga naan nga teg nga jàngat bisimilahi rahmaani rahim nga naan nga teg nga jàngat bisimilahi rahmaani rahim nga naanaat mu jeex nga teg waaw ñetti waa ak kiis kenn du ko naan gis nga naan di taxaw wala naan comme ku sant mbeng gulux kooku du tàggoo ak biir bu metti képp koo gis tamit muy naan moom di taxaw du tàggoo ak biir bu metti képp koo gis tamit muy lekk di wax du tàggoo ak biir buy metti képp ku tëdd encore ba guddi mu jóg encore di naan du tàggoo encore ak biir buy metti waaw loolu yëpp bokk na ci ak itam képp kuy dox encore digg mbedd comme ci Carrefour ngay dox ni ci digg bi waaw mooy intersection kenn warul dox ci digg parce que foofu dañ fay sànni ay gàllaaj yoo xam ne am na ñuy am ay tànk yu metti am na ñuy jële foofu ay ngelaw am na ñu fay jëlee ay feebar am na ñu fay dëgg liggéey jàmbur fekk mu ñoom taxuñu ñooñu jóg mais am na ñoo xam ne foofu la ñuy sangoo am na sangat boo xam ne foofu lañ koy sangoo mais benn yoon moom nga koy sangu boo ko sangoo benn yoon lu nekkoon ci yow bu dee cat bu dee liggéey bu dee loo xamul yëpp dañ na incha allah mais dafay ànd ak juróom-ñaari nen sangat boobu juróom-ñaari nen boo sangoo ba pare foofu nga koy toje waaw lépp am na yeneen tamit mais yooyu laa ci mën a joxe am na yeneen tamit yu muy àndal mais loolu laa ci mën a joxe ci loolu même nen yooyu balaa nga ko toj am na noo ko war a def ba pare daal di koy toj mais loolu sangat bu am doole la waaw bu nekkee alam nashrah encore da nga ko bu nekkee mag da nga koy bind 70 fois 70 fois mooy juróom-ñaar fukki yoon bu nekkee mag mooy kiisu mag ak kiisu xale waaw bu nekkee mag nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon di ko mu koy naan boole kook zam-zam mu koy naan waxtu julli bu nekk wala waxtu bu ñu noddee bu nekk waaw moom mu koy naan waaw wàllu génn kaso tamit am na fi waaw wàllu kii musluwaayu oto comme ku am kër kuy sanc kër waroo bàyyi noonu sa kër rek nga ñëw rek dëkk kër gi balaa moo pare balaa moo noppi war nga fa def ay ñaan te itam bu noppee balaa nga dëkk war nga am loo fa defaat takk ko ci buntu ba itam buntu kër ga ak sarax yaa nga fa war a génne lii moom kay fiyaat na mais loolu am na ñu ñëw rek dëkk ci kër duñ fa yàgg léegi ñu gaañu am na ñu dëkk ci kër foofu lañ tàmbalee jële moom ay feebar rek waaw am na ñu dëkk ci kër seen liggéey yëpp après ñu commencé yàqu loolu yëpp tamit dañ ko war a xool nit warul jékki-jékki rek mu tabax kër wala mu déménage bi tamit mi ngi wax ci nit ku sëy lu yàgg amul doom waaw ku sëy lu yàgg amul doom innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun mais am na lu muy àndal ay turu malayka ak ay rawxaani waaw yooyu yëpp ak talsam bu muy àndal am na lu muy àndal loolu moom wàllu cat nee na da ngay bind ma zaaxal basaru wa ma taxa ak wa in yakaadu lazina kafaroo li yazlixoonaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin ak ayatul kursi ñetti yoon ayatul kursi comme boo xam ne dañ ko tomb dañ ko sidd dañ ko maas boo xam ne am na tomb am na sidd mais indiwul maas boo xam ne amul tomb amul sidd amul maas ayatul kursi mooy waaw góor jigéen ak ngunu ngaan waaw ayatul kursi mooy sangu aaya yi
donc amul loolu moom li muy àndal garab bu muy àndal mooy mën a jàmbaja. waaw garab boobu man garab ñi ma jàngal yëpp garab waa Casamance mais bii maa ngi ko ñi ma ko jàngal depuis Saloum waa garab googu dox ko ci wàllu bayre boobu di mucc ci pexe noonu waaw laxat xaqal xawlu ala aksarihim fahum laa yu'minuun inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ila lasqaani fahum muqmahuuna wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axshaynahum fa hum laa yubsiruun waaw boobu ngay jàng 444 fois wala nga bind ko di ko sangoo yàlla dina la muccal ci waa ci pexe noonu 444 fois waaw di faj xol buy metti mucc ci bépp musiba waaw musiba oto les accidents yi bëri na te itam li ko waral ñëpp xam nañ ko waaye nit ñi dañoo ñemewul wax monument yi ñuy tabax foofu la affaire yi nekk moo tax nañuy bind ayatul kursi 313 fois di ko sang di ci sang njaboot yi wala ku ko mënul tamit mu ñëw fi am na yenn xaatim yoo xam ni boo ko bindee benn yoon mel ni yaa ngi ko bind 4 millions de fois benn xaatim loolu am na fi donc loolu boo ko sangoo te itam nit ñi buñ la songee bu ñu mënul ceew dañuy song ci sa njaboot donc del aaru di aaraare ci sa njaboot waaw bii moom kuy lijjanti wàllu tukki wala wàllu këyit incha allah bu amee lii génnee sarax yu muy àndal yàlla lépp lu muy oti incha allah yàlla dina ko yombal incha allah. waaw mënul wax lépp daal incha allah waaw mbokk yi kon daal ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi nuyu sama ustaas yi imam Jamil Ciss ñi ma jàngal alquran ñi tax émission bi am ñi tax may xool di xàmmee di ràññeel ak imam Ndiaj mi nekk Géejawaay fii ñoo ma jàngal ak imam Ndiaye bu Caaroy Oris poste Caaroy Oris koñ boobu mooy koñu Xaadim Ndiaye waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw maa ngi nuyu sama mbokk yi dëkk foofu yëpp itam Baye Malima Ndiaye moom tamit jàngal na ma lu bëri Cheikh Tidiane Niang moom tamit sama mag la itam jàngal na ma lu bëri Baye Babacar Mbaye moom tamit jàngal na ma lu bëri waa Casamance tamit ma bañ a lim dëkk yi parce que nee nañ nit ki mënu lim yëpp maa ngi nuyu tamit samay xarit yu nekk fii Kaw Moussa Sy bu marché bees grand tailleur ak Alaaji Mor grand tailleur ak Medoune Diouf bu marché bees ASC Diso grand tailleur man sama numéro téléphone mooy 77 135 81 11 77 135 81 11 Géejawaay ASC Diso les monuments jàmbaar Sëñ Assane wala marché bu bees terminus les 46 foofa wàcce boo ma woowee incha allah ma jël si la incha allah bu ma fi nekkee waaye itam bu ngeen ma woowee bu ngeen ma jotul xam ni maa ngi Gambie wala maa ngi Guinée parce que man itam liñ may soxlaa fii noonu lañ may soxlaa tamit foofu waaw mbokk yi daal maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu samay waajur waa di ziar ñëpp ak sama tonton yi ak sama les major yi ak colonel yi ñëpp waaw ak sama rakk ji moom tam le capitaine Mendy LG Mbaw waaw ak commissaire Bassirou Dieye mooy sama nijaay ñëpp daal ak sama colonel yi ñëpp daal maa ngi leen di nuyu waaw ak sama salle waa Kung Fu lycée Limamoulaye ñooñu ñëpp tamit maa ngi leen nuyu maître Chifou waaw mooy sama maître mais def naa plus de 15 ans de Kung Fu ci maître Chifou maître léegi Sadibou nekk lycée Limamoulaye maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant
maître bu baax la bu bëgg ñëpp moom daal léegi suñu papa la daal suñu papa la ñun ñëpp daal daf ñoo jàppee comme doomam ak soxnaam su baax waaw maire dafa sant Fall ku bëgg ceeb la yaay ji dafa sant Fall ku bëgg ceeb la ñoom waa parcelle lañ dem naa sax ba seen kër ndeysaan ñoom daal ñoom ñëpp baax daal macha allah mbokk yi daal maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp maa ngi nuyu tamit sama mbokk yi ma dëkkal ñoom Pallo ak ñoom maire Fall bëgg ceeb waaw ak ñoom Fallou ñëpp daal bàyyi ma kenn ak waa Guédiawaye yëpp daal waaw parce que ñoom laa am ñoom laa tiitaroo je suis banlieusard je suis fier d'être des banlieusards ñëpp ñi ngay dégg fee les Almadies fii la ñu jóge banlieue bii mooy ñoom Ablaye Dia bu Sénico ñoom Babacar Ngom les bu Sédima ñoom Ablaye Dia ñun ñoo bokk loo jàng arab bi ci ñoom oustaz bi may wax léegi ñoom Jamil Ciss ñun ñoo jàngandoo arab foofu ñoom ñoo nekkoon mag ñi ñun nekk moom xale yi ñoom Babacar Ngom ñun ak seen waa kër encore ñun ñoo jàngandoo benn arab ñun ñëpp ñun ñoo bokk koñ ñoom Basirou Diakhaté ñoom ñëpp léegi waaw acca bisimilah ñun ñoo bokk Guédiawaye kay waaw Anta kon bokk ñëwal say mbokk Guédiawaye ñun ñëpp après ñu jàppal la waaw jàpp ci zahir ak baatin ñaan moom yàqul dara parce que nit nag waaw léegi say mbokk rek ñoo la mën a dooleel mbokk yi kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam ni li fi nekk yëpp kenn mënul wax lépp waaw bagoo yaa ngi nii daal macha allah. waxtaan bi daa neex ba nga xamante ni ndeke heure bi daw la xaar mu bañ a lonk. voilà jërëjëf mbokk yi waa Académie Asrar tey amoon nañ mbégte ñëw seet si sunu wëllëre Serigne Babacar asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di wax sunu mbégte di ñëw fii ci Guédiawaye wetu marché bu bees macha allah ak sunu mbokkum daara Babacar Niang mu doon ñu baaxe ci yi mu yëngu jëme ci Asra jëme ci fajtal macha allah tubaarkalla tey moom gàtte nga ma macha allah gàtte nga ma bu baax jox nga ma ay yóbbal ci bagage yi jërëjëf di la ko gërëme di la ko sant tubaarkalla alhamdulilah di nuyu ñëpp di wax aussi Serigne si ku am rek programme booy développé incha allah ñu ngi sa disposition nga wooñu rek boo ñu woowee ci 77 666 53 72 macha allah ñu ñëw ba déplacé wu ba foofa defal reportage ci Académie Asrar nag mi ngi dem ci 15 700 abonnés dee leen bu leen fàtte nag di ko aimer di ko partager de également di abonné ci chaîne bi macha allah ñu gën a am yitte gën a sawar de nga am di leen wan yu baax yi nga xam ne moo leen di jëriñ fii jëriñ la àdduna jëriñ la àllaaxira alhamdulilah tabaarkalla macha allah nañ ciy def lu baax rek ak lu rafet waaw ndax nag seen sëriñ bu baax ba doon wax na Ahmed Tidiane Niang ne Asrar moom buntu bu nekk mun na la indil joote comme mun na la defal lu baax la ma nga ci dese rek comme paaka rek paaka moom boo ci defee lu baax mu jëriñ la waaw boo ci defee safaan it nga la cay fekk du la neex say mbokk moo tax it Asrar ñi ko yore aussi nañ ciy def jàmm nañ ciy def salaam nañ ciy dimbale doomu aadama yi waaw loolu dañ leen ciy ñaax waaw bañ ji ci yàq kenn la ngay yàqe nit ne yàqal ma nit neel naa defar sama bopp yëkkatiku waaw loolu moo gën loolu moo tax ñu bari naan Asrar daa araam waaw ndax ni ci bari da ngay dem ba naagu dootoo gis du dul xaalis bi ku la na defar rek nga def loolu nag moom baaxul waaw day indi loraange lor seen moroomu jullit loolu baaxul te ala kulli xaal lu mu yàgg da nga ko gis donc di leen nuyu di leen ziar
di leen wax suñu kontaante alhamdulilah alhamdulilah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim jërëjëf